xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi leen nuyoo ci ànd gi ak ñun di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi. Mame Ndiaye Savon va-t-elle bien loolu yi mooy question bi nga xam nag daal ci réseaux sociaux yi depuis fan yi yëpp moom la ñuy laaj ci célèbre tiktokeuse bii di Mame Ndiaye Savon nag daal actuellement ay interrogation yu bëree bëri di am ci li nga xam ne nag daal ci ay internautes yu bëri di demander ndax moom soxna si nag daal nekkul di traverser une période de dépression ñenn ñi tamit nag daal dem sax bay wax ni moom Mame Ndiaye Savon ci boppam mi ngi am ab comportement dépressif ba tey ci loolu nag daal depuis quelques jours lañ xam ne nag daal créatrice du contenu bii nag daal mi ngi multiplier en effet des vidéos jugées troublantes par de nombreux internautes ci publication yi nga xam nag daal daf koy def ñu gis ay attitudes yoo xam nag daal ay attitudes yu doy waar la yi nga xam ne Mame Ndiaye Savon ci boppam daf koy def mu nekk yu inhabituel maanaam yoo xam ne tàmmul di ko def loolu nag daal di joxe impression kan nag daal observateurs yu bëree bëri jàpp ne moom mi nekkul kon ci li nga xam ne moo di état wam normal sortie mi def nag daal parfois ay sorties yu confus lay doon waaye bokk na bi changement radical bi nga xam ne nag daal daf koy def ci discours am loolu nag di alimenter débat bi nga xam nag dafay am ci ay spéculation yoo xam ne mi ngi am ci toile ba tey ci yenn ci internet nag daal dañoo jàpp ni signes yooyu mën na nekk nag daal ab état dépressif ou une période de dépression les discussions ci boppam nag daal kon mi ngi wéy di am en ligne autour de l'état de la tiktokeuse ci milieu des célébrités sénégalaises nag daal genre d'épisode yooyu nekkul loo xam ne lu rare la wala tamit nekkul daal loo xam ne kon lu inédit la par le passé mën nañ wax ci ay figures yoo xam ne nag daal ñoom ñi daan nañ traversé ay moments yu mel noonu yu metti lool ku ci mel devant bii di Alima Gadji wala sax ki nga xam ne moo di Ami Collé wala ñeneen ñoo xam ni mbir yu mel noonu daan nañu gis mu daal leen di daal activiste bii di Mollah Morgun ñu daal koy xam pour ay sorties virulents yoo xam ni da koy faral di def ak ay analyses yu muy def na daal sans concession de la scène politique sénégalaise moom mii day daal nañ koy gis nag moom Mollah Morgun ci boppam mu daal effectué ab umraam daal pèlerinage boo xam ne am na ko nag ci dëkk bu sell ba la nga xam ni moo di Makkatul Mukarrama ci loolu nag daal habituellement ñu xam ne nit ko active la sur les réseaux sociaux yi où ses révélations et commentaires sur l'actualité suscitent souvent des vifs débats. Il semble cette fois avoir choisi un moment de recueillement et de spiritualité loin de l'agitation médiatique. Serigne Fallou Fall di xaritu militant Pastef bi Assane Gueye ñu naan ko Azora Fall moom day daan nañ koy relaxé àjjuma bi par le tribunal des flagrants délits de Dakar moom mii ñi ngi koy toppee mise en danger de la vie d'autrui yi ak li nga xam nag daal ginnaaw bi nga xamee ni daan nay jël otoom daal koy jox koo xam nag daal jàpp na ni amul ab permis de conduire daan nay taxawoon kon ci kanamu attekat bi ginnaaw accident boobee bi mu am ci kanamu tribunal nag moom Serigne Fall Fall boobu nag daan na expliqué ni ki nga xam ne nag moo di Azora Fall dafa jëloon ci moom caabi otoom nag daal amu ci benn accord ginnaaw bi nga xamee moom mii da doon nelaw ba tey daal muy xam le ni moom mii amul woon benn autorisation nag daal pour utiliser li nga xam ne moo di otoom ginnaaw examen du dossier et des débats l'audience le tribunal ci boppam daal na jàpp nag daal responsabilité ci boppam nag daal amul dara lu ko mën a prouver moo tax moom mi ñu daal koy relaxé ci affaire boobee nag daal ba tey Azora Fall ci boppam moom ci jëmmi boppam daal nañ koy interné ci ab décision judiciaire au centre psychiatrique de Thiaroye à la suite de l'accident de la circulation bu sukkandikoo ci IBN ci benn publication nag gisoon naa Azora Fall ci boppam nag muy wax ni réew mi amul li nga xam ni moo di justice loolu nag mu daa koy defoon ci li nga xam ni moo di istati wasabam dañuy ñëwaat ci mbirum Mame Ndiaye Savon ginnaaw ay tension yu bëree bëri yoo xam daan nay am nag daal daan nañu gis ci réseaux sociaux yi moom Mame Ndiaye Savon mi nag daal ak moment vulgaire ñu mel nag daal dañoo tourné la page maanaam dañoo nekkaat benn mburu ak soow ci vidéo bi nga xam ni kawteef daan na koy lire moment vulgaire daan na génn nag daal dakkal ak noppeem ginnaaw affaire bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Mame Ndiaye Savon ak ton bu apaisé moom mi daal daan nay clarifier mbir yi daal di xam ne nag daal loolu histoire ancienne la digganteem ak Mame Ndiaye Savon moom jàmm rek moo ci xaj. député bii di Cheikh Bara Ndiaye daan nay réagir ci li nga xam ne nag daal moo di prise de position bi nga xam ni coalition Diomaye Président daan nañ koy jël ci ab déclaration sans détour l'élu de Pastef daan na estimer que ni coalition boobee nag daal tontu méritowul ab député di leen tontu mu ne ab coalition boo xam ne daal amul benn député méritewul ab député di leen tontu loolu nag daal daal di xam ne kon daal di wane kon ñoom daal importance goo xam ne jox leen ko benn yoon sortie bu Cheikh Bara Ndiaye boobu nag mi ngi am ginnaaw ab contexte de tension politique et d'échange musclé entre acteurs de la scène publique la coalition Diomaye Président s'était récemment exprimé sur plusieurs questions politiques suscitant des réactions au sein de la majorité parlementaire le brigade territoriale de Sébikotane daan nay démanteler ab réseau présumé de traite des personnes et d'escroquerie liées au système Kouinet
dans le quartier de Tangor. 3 suspects, un Ivoirien, un Guinéen et un Malien ñoom ñi daal leen di arrêté le 7 mars 2026 ci ab maison boo xam ne daal dañ ko luye woon ci foofee. Ils sont accusés d'avoir attiré des jeunes via Facebook maanaam kon ci Facebook bi la ñu jaaree ngir attirer ay jeunes yu mel ni si Modou Lo ci loolu yi nag daal leen di dikk ay liggéey ci li nga xam ne nag daal moo di ay voyage ci Europe ginnaaw boo xamee nag daal dañuy ñëw ñoom victimes yooyu nag dinañ leen forcer nag ngir ñëwaat di intégrer ab système de vente en boule de neige et de recruter d'autres personnes. Au total, 13 jeunes auraient été piégés, subissent des mauvaises conditions de vie et des pressions pour envoyer de l'argent ou recruter d'autres victimes. Le réseau aurait ainsi soutiré 7 120 000 francs CFA. Avec nag jamono ji daan nañ am ginnaaw fiitu benn victime bi nga xam ne moo alerté la gendarmerie. Les 3 suspects ci boobu nag daan leen placé en garde à vue ginnaaw bi daal leen déféré le 10 mars 2026 ci kanamu tribunal de grande instance de Rufisque ngir ay chef d'accusation yu bari bokk na ci trait de personne ak li nga xam ni moo di séquestration ak li nga xam ni moo di escroquerie. Les légendes du football africain Yaya Touré, Emmanuel Adebayor, Alexandre Son ñoom ñi daan nañu apporter seen soutien. Candidature l'ancien président sénégalais bi di Macky Sall pour le poste de secrétaire général des Nations Unies. Ces figures emblématiques des sports continental ñoom ñi nag daal ñu ngi wane conviction que l'ancien chef d'état sénégalais bii nag daal am na profil bi nga xam ni moom mii moo ko mën a may kon mu daal di jiite organisation bu mag boobee di Nations Unies. Justice, le chef de corps de la musique des armées risque 10 ans de prison. Atterri à la barre du tribunal correctionnel de Pikine-Guédiawaye dans une affaire présumée de contrefaçon de signes monétaires portant sur 1 milliard de francs CFA, un billet noir. Le commandement Ibrahima Chimère Baro, chef de corps de la musique principale des armées, encourt une peine de 10 ans de prison ferme assortie d'une amende de 20 millions de francs CFA. ab peine boo xam ne daal nañ koy requis contre moom ak 3 co-prévenus yi nga xam ne nag daal ñoom la àndaloon la parquet ba ci boobu nag daal bu ñu sukkandikoo ci quotidien bu l'Observateur bii nga xam ne moo assisté woon li nga xam ni moom mooy boobu la audience. Mbir mi ngi xew ci atum 2023 ginnaaw ab opération de gendarmerie menée à Kër Massar rembobiné la même source. Selon l'accusation, les 4 hommes formaient un réseau structuré autour du trafic de billets noirs. Commandement Baro ci boppam la daal koy présenté comme le détenteur des stocks des billets noirs ouverts. Assok Ba aurait agi comme un intermédiaire et demeure tandis que Mbacké Sow Ndiaye, étudiant, et Mamadou Fatou Ndiaye, agent des postes, étaient chargés de lavage et l'écoulement des faux billets. Ci enquête préliminaire nag daal gendarmerie ci moom daal nañu amaloon nag daal nangu woon kon ab sakos boo xam ni ay matériels yu compromettants moom moo ci nekkoon à la barre. Le projet a toutefois été marqué par un revirement total des prévenus qui ont nié en bloc les accusations. Le commandant Ibrahima Chimère Baro est revenu sur ses déclarations faites durant l'enquête. Je nie les faits. J'ai raconté cette histoire parce qu'un supérieur m'avait dit de reconnaître les faits et il m'a fait assurer que l'affaire allait se régler en 15 jours. maanaam kon benn supérieur ci boppam moo ne ko woon na nangu ni moo ko def mbir mi dinañ ko lijjanti ci fukki fan ak juróom. foofu yi lañ koy yemale. Abonné leen activer cloche notification bi ngeen aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.